أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وسلم تسليما بسم الله الرحمن الرحيم قالت سيدة آمنة بكي بنت خادم الرسول صلى الله عليه وسلم إني شاكر في كل وقت وشاعة إلى شيخنا موم كي عجائب جهادنا إني شاكر في كل وقت وشاعة إلى شيخنا موم كي عجائب جهادنا damay sant Cheikh Touba ki tax man ma jébbalu te moo tax ma gëm Buur Yàlla lee tax ba doy nga ma damay sant Cheikh Touba ki tax man ma jébbalu te moo tax ma gëm Buur Yàlla lee tax ba doy nga ma gërëm naa la yaa xilli wa hibbi wa cheikhina te ngoy naa ci yow man faw seereel ne doy nga ma borom Tuuba gërëm naa la yaa xilli wa hibbi wa cheikhina te ngoy naa ci yow man faw seereel ne doy nga ma asal maa la doy loo Mbàkke man doy nga rabbuna fi man doy nga xayrul xalqi saa xol bi gis nga ma aya asayida soodaani def naa la saa ndimbal te def naa la cër faw man Mbàkke doy nga ma fulal fan wi ful wërsëg wi ful ngëm gi dàq lor toxal ragg ak bekoor fi nun Mbàkke doy nga ma aya sayidi aslamtu nafsi asal bu wér fi dunya wa uxra Mbàkke seereel ne doy nga ma aya sayidi aslamtu nafsi asal bu wér fi dunya wa uxra Mbàkke seereel ne doy nga ma fegal gémmiñ ak bët ak yeneen yépp yaa ko man te dàkkul ma seytaaneek mbiram yépp doy nga ma ayaa xaadimal muxtaar ayaa xaadimal muxtaar ayaa xaadimal muxtaar def naa la saa wéetal huna waxadan la wax asal Mbàkke doy nga ma liggéeyal nga rabbul arshi loo xam ne ak bayam xajul fii fi dunya man asal Mbàkke doy nga ma bu yow mal xiyaame rabbuna jóg taxaw di fay ku dul yow du yow foofe asal Mbàkke doy nga ma borom Tuuba bu yow mal xiyaame rabbuna jóg taxaw di fay ku dul yow du yow foofe asal Mbàkke doy nga ma bu yow mal xiyaame rabbuna jóg taxaw di fay ku dul yow du yow foofe asal Mbàkke doy nga ma yaa sayyida saadaati yaa sayyidal wara yaa xayru xalqullaahi man Mbàkke doy nga ma yaa sayyidi aslamtu nafsi te wekk naa la saa mbiri fi daarayni man Mbàkke doy nga ma te billahi man giñ naa ni mooy naa ci ahmada te mooy xayru xalqullaahi billahi doy nga ma borom Tuuba billahi doy nga ma te billahi man giñ naa ni mooy naa ci ahmada te mooy xayru xalqullaahi billahi doy nga ma te mbooleem la rabbul arshi bindoon ci àdduna sa jëf rekk a fi dox Mbàkke billahi doy nga ma te mbooleem la rabbul arshi bindoon ci àdduna sa jëf rekk a fi dox Mbàkke billahi doy nga ma wa yaqlaqu ma la taxlamoona la Yàlla wax asal yaa di sa rabbal wara mante doy nga ma wa yawma yujaaza naasi def naa la sa ndimbal te def naa la fab cër faw bis penc doy nga ma bis penc doy nga ma wa yawma yujaaza naasi def naa la sa ndimbal te def naa la fab cër faw bis penc doy nga ma te rabbul wara kat
moo la jox kun bu wér asal ku koy sikki sàkkaareere mbootam ku tedd ka te rabbul waraakat moo la jox kun bu wér asal ku koy sikki sàkkaareere mbootam ku tedd ka ku xam géej gi nim tollook limub suuf si sax du tax nga xam mu ku sax jagleem nga saa waaji doy nga ma borom Tuuba saa waaji doy nga ma tabaaraka rabbul arshi fiina bi seyxina defal nu ci barkeem faw ànd ak fiuna ma far xat mu way wi lottu naa man ci wax mbiram damay yeesalaat sangam ci sa kooti ay ngërëm te yokkal ma saaw fan far nu sottil salaamatan wa aafiyata daarayni may nu salaamatan borom Tuuba te yokkal ma saaw fan far nu sottil salaamatan wa aafiyata daarayni may nu salaamatan te yokkal ma saaw fan faw far nu sottil salaamatan wa aafiyata daarayni may nu salaamatan subhaana rabbika rabbil izzati ammaa yasifuun wa salaamun alal mursaliin walhamdulillahi rabbil aalamiin. Barkeb Sëñ Tuubaa.